على سيد العرب والعجم والجن والإنس وعلى آله ذوي الهدى والأنوار وأصحابه السادات الورى وكل من تبعهم بإحسان وهدى بهديهم إلى يوم الدين. السلام عليكم mbokki jullit yi gannaaw bu ñu santee suñu borom di sell bi julli ci yonentam bi alayhi afdalu salaatu wa xayru salaam ñu ngi leen di nuyu di leen ndokkeel ci taxawaay bu rafet bi ak jëf ju rafet ji ngeen jëf tibbi ko ci seen xol bëgg lu baax ak di sàkku ñu leen jëriñ ëllëg jëriñ leen fii tey yi ñu toll mu di jëf ju rafet yoo xam ne ku ci bokk sellal sa yéene doo ko rëcc mukk insha allah. kon ndokkeel bi mu leen di ndokkeel ni ma ko waxoon ci suba rek ci wëllëre wi ngeen topp di ko sàmm di ko doxal di ko dundal ndax wëllëre lu ñuy laaj la ëllëg wa awfu bil ahdi inna al ahda kaana mas'uula borom ne wa awfu bi ahdi uufu bi ahdikum matal leen sama wëllëre man yàlla man muy seen borom danaa matal seen wëllëre yéen itam. ngeen matal wëllëre moo di ngeen jéem koo xam jéem koo gëm jéem ko bëgg ndax bala ngeen koy gëm wala ngeen bëgg ko da ngeen koy jéem a xam ba xam ko bu ngeen ko xamoo ba noppi xam na ngeen koy jaamoo ngeen jaamu ko na mu ko bëggee te mooy ni ko yonentam bi mu yónni sallallahu taala wa sallam saane waliku lépp lu mu tere te lépp lu mu tere lor nekk ca te njëriñ nekku ca lu mu digle nag yiw nekk ca te benn lor nekku ca wala suñu borom tabaraka wa taala wala yonent bi alayhi salaatu wasalaam wala waa lislaam wala réew Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu mu ngeen ñëw yëg ko seen mbir te di ko noyyee ngeen di topp ay jeexitam fu ngeen gëm ne mas na fa taxaw wala julli na fa wala def na fa dara ngeen di màggal jeewal màggal ñaari rakkaay ndar yi ba àgg ci julli takkusaan gi mu julli woon ci géej gi loolu foofu la cofeel mën a yem fi la xeñtu jeexi ci nit ku baax itam di jaar muy loo xam ne dafa ëmb njëriñ lu dajale adduna ak alaxira njëriñ loo xam ne du jeex mukk du wàññeeku te fu mu toll di gën a yokku topp wëllëre woowu moo leen indi fii ndax xam bi ngeen xam ñu borom kër gi di maam Cheikh Ahmadul Kabir radiallahu anhu ak Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ni mu demee woon ñu boole woon seen lépp boole seen bopp lu kii gërëm ko lu kii sànjet ko kii nekk fii ci njàmbur Cheikh Ahmadou Bamba daal def ku ñëw fi moom mu ne la xanaa jóge woon njàmbur xanaa rombuloo Cheikh kon ñu ngi sàmm wëllëre réew suñu boroom di sàmm wëllëre réew lislaam di sàmm wëllëre réew xaritam bi nga xam ne mooy Cheikh Ahmadou Bamba ni mu ko waxee ba tàyyi di soppeem di xaadimu yonentam bi ko gënal ci mbindeef yi sallallahu taala alayhi wa sallam seen yitte yi ngeen bàyyi organiser lii ba taxaw ci fas ko yéenee matal na mu gën a rafete mooy bàyyi la ngeen nekkoon muy lu war te mooy lu jagal seen àdduna ngeen gàddu ci seen njaboot gi leen yàlla teg mu di jaamu yàlla ngeen teg ci lu ko ëpp doole ba loola wéyee mu di tànk yi ngeen di taxaw ndax adduna daf dul jeex bis bu ne bind bu tooy la bis bu ne lu bees la bis bu ne itte la yoo xam ne day dog jaamukatu yàlla bi day dog kii wuti lu baax ni sëñ Tuba waxee ne fa inna lid dunya humuman tamna'u min al huda wa hiya la tanqati'u
الموت ياتي بغتة وربما يكون ذا شواغل محترمة فإن الدنيا هموما تمنع من الهدى الدنيا أي إتنجي أكي خيو ak yëngu-yëngu yoo xam ne day dox diggante nit ki ak jub day dox diggante nit ki ak borom day dox diggante nit ki ak sàkku lu ko texeel ëllëg te waxiya laa tanqatu du dog mukk du jeex mukk wal mawtu yaati baxtatan te dee du ñëw lu dul ci bette wa rubbama yakunu daa shawaagilin muxtarima bare bu mu fekkee ku ami itte ak aajo di ko dox mu ne ko ket tep cor ba kanam ci diggante bi te la mu doon ñëbët lépp dara du ci àgg mu dee bàyyi ko fi adduna bis bu nekk mu créé nit ki soxla yu fees boppam ba du wacc ci xolam lu mu xalaate yàlla wala lu mu bëgg yàlla wala lu mu jaamoo yàlla wala lu mu ko médité يشيب ابن آدم ويشيب معه خصلتان الحرص وطول الأمل نكو يونس بي صلى الله عليه وسلم واخه دوم آدم دانا ياغ سي ادنا با بوبام ويخ تالك با ياو واي ñaari jikko yoyu lay magatale الحرص خير وطول الأمل ak mëbët yu gudd bis bu nek nit ki di fanaane mëbët bu suba ma def nangam semaine bi ñu jëm dana def nangam weer bu ñu jëm dana am nangam na def nangam at ñu jëm nangam te dee moom du xaar ci yooyu yëpp lenn kon toolul amali moo mëbët yu yàgg yu gudd yu bari yoo xam ne xëjul ci àdduna nit ki di ko dëkke di ko yende du ko fanaane te dee ngi ci diggante bi rek jéego bu mu jéggi gën a jege dee te bu ko ne maa ngi dee mukk doomu aadama yi jaxasoo ñoom dinu yàqal lu bari dinu wàññi lu bari dinu dog dinu tardeel naka jëkk waaye nit ñi jamono yu ñu weesu lu ñu gëne ndax àdduna ni ko yonente bi sallallahu alayhi wasallam waxe bis bu mujj di gën a doy waar dañu ne kaana naas waraqan bila shawkin fa saaru shawkan bila waraqin nit ñi dañu nekkoon ay xob rek yu amul dëkk xam ne koo waxtaanal mu di la delloos ci yàlla jataay boo toog fàttali ko fa yàlla ñu diglante jokk mbokk wattandiku lu aay jëw xaste tooñ ñu mujj amatuñu xob di ay dëgg kese koo taxawal di wax bala ngeen di tàggoo mu dugal ci sa xol xel ci àdduna nëbët yu bari wala loo bëgg nga di ko dàq te doo ko jot mukk ba sa àpp jot mooy ñu mujj di ay dëkk te benn xob nekku ci fekk ñett nit ñeent juróom toog ci jataay waxtaani wuñu dara lu dul yàlla waxtaani wuñu dara lu dul lislaam waxtaani wuñu dara lu dul luy tax nit ki génne xolam ci àdduna di xalaat boromam néew na boo ko gisee nit ñi sax li ñu gën a bëgg mooy li leen di lor mooy ay caaxaan ak fo bu ñu tëggoon fii léegi woote po kenn dootu fi xaj waaye bu ñu wootee yàlla tànneef yi yàlla yéene ak njub def ci seen xol bëgg lu baax rek ngay gis du ñu bari sallallahu alayhi wa sallam nee na àdduna dara desu ci lu dul balaa ak fitna balaa mooy lan musiba suñu borom yëkkati teg ko ci kaw jaam te du ca am tuyaaba lu tax du ca am tuyaaba du jàpp ne yàllaa ko ko teg mu bég ci xalaat ne daf koy wàññil bàkkaaram wala mu jox ko dara day xalaat ne personnel lu bon dal na ko amatul dara lu baax loolu mooy balaa fitna mooy bëgg-bëgg yu bari yu dul faju mukk te nit ki wekk ci àddunaam fu mu toll rek doomu aadama bu nekk yaa ngi jaar ci yoon wi nga jaar am na dëkk bu mu jëm te fokk nga àgg ca kenn ku nekk mën nga xamal sa bopp yoon wi nga jaar na mu demee ak fa nga jëm na mu demee soo ko bëggee xam seetal yoon wi nga jaar rek ñi ngay doxale sa àdduna ñi ngay xalaate say bëgg-bëgg li la jaral sonn ak li la ko jaralul da nga daal di xam yoon wi nga jaar yow nga daal di xam yoon woowa rek dëkk ba mu jëm boo xamee yoon bu baax da nga daal di xam dëkk ba loolu mooy li am loolu moo tax shaa'ir bi ne tawaqa nafsaka
laa ta'man ghawailaha watul sa bopp watul sa bakkan mooy sa noonu bi gën a màgg bu ko wóolu mukk fu mu toll daf lay fexeel te lim lay fexeel day neex ba nga xam ne da nga ciy sawar mu mel ne que ku fab posen def ci ndaa ba mu bëgg a fees nga def ci tuuti lem wan ko nit ki ne ko kaay lem a ngi nii noonu la bakkan di def nit nit ko xamee ne am na ñaar yoo xam ne benn la daanaka moo koy suut moo koy melal ni mu mel dana xiir ci tànn boobu moo di li arab yi wax al wasat ak al muhit muhit mooy li la wër digg bi nga nekk kër gi nga nekk gox bi nga nekk ñi ngay waxtaanal ñi ngay giseel ñoo lay jox seeni melo soo yaroo ci milieu boo xam ne ñépp lu baax lañu xam ñépp lu baax lañu bëgg moom la ñuy wut loo bon bon sa bon dana wàññiku sa sàggat dana wàññiku te bu yàggee da nga baax wala fi lañuy wax naan lu yàgg ci njaw di njaw su la baax tëwee àndal ak ñi baax su la bon tëwee àndal ak ñi bon dañu ne lekkal lu la neex da nga def lu ne boo dee loo jot lu xaraam ak lu dagan xam ne woo ko loo jot lekk jëf ju ne da nga ko def ndax lu xaraam bu ñu ne fii mu ngi ci sa biir daf lay xëcc jëmee ci lu dul noonu rek nga war koo def ngir am ca bàkkaar ndax lëndëm la goo xam ne day lëndëmal xol te lëndëm day xëcc nit jëme ci texee di ni leer di xëcc nit jëme ci texe kon loo jot lekk mu ngoog loolu lay indil nit ki riba lu xaraam lu ñu sib ak lu ñu tere bu mu mën a doon li muy def ci sa xol moo lay xiir ci lu bon ku la neex àndalit ñu ne ngay mel jikko yi ñi ngay àndal rek ngay fab kon war nga tànn ñi ngay àndal wa yaa saahi kul ma chita tafaal mislahu wa xaalila man chida taxdu shaklahu koo xaritoon rek dama mujj yam ak moom képp murid nag mu di murid rek laay wax murid Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu ak murid yi njëkkoon ci jamono ba nekkoon murid mooy kan murid mooy ki yewu murid mooy ki yewu ba naan yewute loolu mooy lan mooy ki xam boppam xam sa bopp gën a jafe ci àdduna ndax nit du gis boppam jikkoom yu ñaaw yi ci moom yépp du ko gis day gis rek jikkoy ñeneen ñi ñu muy jëflanteel ñi di ko wor di ko nax di ko wax mu dul dëgg ñooñu lay gis seen ayib du gis mukk moom ayib bi boppam moom la ñuy wax naan nit ki day wacc ëkk bu nekk ci bëtam di gis pepp suuf bu nekk ci bëtu keneen man murit kon mooy ki gis ayib bi boppam ba xeeb boppam ba tiit ci boppam di wuti fu mu xettali ko kooku mooy murid ki xamul boppam dana jàpp ne dara la dana defe ne baax na dana defe ne kenn gënu ko wala kenn taniwu ko kooku du wuti dara xeebul boppam naw na boppam day doyloo boppam kooku mooy ki réer wër moo di li arab di wax zillil ak zillilu mooy ci réer te réere ne réer na ndax bu xamoon ne réer na dina jéem a saafara réeram googu waaye dafa réer ba noppi réeram googu kooku mooy zillil tan ci yàlla musal xam sa bopp nag moo tax ñu ne i'raf nafsaka ta'rif rabbaka xamal sa bopp kon da nga xam sa borom lu jëfe la boo xamee sa bopp itteel la da nga daal di xam ni ma waxoon léegi rek ne kenn ku nekk képp kuy dund am na yoon woo jaar te boo seetloo ci sa bopp da nga xam yoon wa te yoon wa am na dëkk bu mu jëm te yoon wi dana la xamal dëkk ba bu ko defee nag da nga daal di fexee mucc ci mboolem way soxlaal yi lap nag ci géejub tawxiid diggante xam sa bopp ak géejub tawxiid xaawu fàlle yi bu woyof bu sew moo fa dox soo xamee sa bopp rek dal di daanu ci biir géejub tawxiid lan mooy tawxiid mooy xam yàlla teg ko fa nga ko war a teg suñu borom fa nga ko war a teg suñu borom boo ko tegee fa nga ko war a teg day dox ànd ak sa deret ji di daw ci sa yaram ni deret ji dawee ci sa yaram
nga di ko gisee ngay gisee sa bët yi nga xam ne ñoom ngay gisee ji bëti yàlla ngay gisee sa nopp yi nopp yàlla ngay déggee sa tànk yi tànk yàlla ngay doxe sa loxo yi loxo yàlla ngay jëfe yow ñu xam yàlla ba lab ci léegi tawxiid foofu la xam yàlla di yóbbu tawxiid itam bu sellee day seppi jaam bi jëlee ko ci jaam ni teg ko ci beneen péey boo xam ne mooy péeyu tabeek suñu borom di péeyu ak xam ko di péeyu yéemu ci moom ba fàtte lépp leneen lu mu doon dara dootu neex ci yow dootu am looy bëgg wala looy ñëbët da ngay tàggoog mboolem xalaati addina doo ragala ci dara ci addina doo xemmee ma ci dara doo wati ci dara suñu borom ba lay féete ci wet gu nekk foo jëm ci moom nga jublu doo wuti moom la moom nga fa fekk te moom ngay am nit ki balay xam boppam dana jihaad mooy xeex ak sa bopp bi nga xam ne sa bakkan bi nga xam ne moo gën a màgg ci sa noon yi ñi nga xam ne rek loolu la ko sëriñ bi waxe inna makarim alfata bi xasabi makarihi nafsi wa qadri nasabi teraangay nit ki ëllëg mu ngi toll ne naqar yi mu teg bakkanam ngir wut ngërëm yàlla tey ci loolu la teraangaam ci lañ koy natt ci ndaar joojee mu natt ay naqaram ngir àgg ci yàlla muñ ñu naqari ngir yàlla muñ dem ci daje bu la neex nga seet xam ne ay caaxaana fa ne nga bañ fa dem ngir yàlla nga seet loo bëgg mën koo seetaan mën koo jëriñoo nga gis ca lor nga wattandiku ngir yàlla foofu la lay yóbbu Sayyidina Isa alayhi salaatu wasalaam dafa ne waaw ma wax leen ki gën ci ñi ngeen di jekkawaaleel ñu ne ko ah kay wax ñu ko mu ne mooy ki nga xam ne gis ko rek daf leen di fàttali yàlla bu ngeen ko gisee rek fàttali ko seen borom waxtaanam day dolli seen jëf yu baax bu ngeen waxtaanee moom wala ngeen déglu ko rek da ngeen dal di dolli ko jëf yu baax ay jëfa nit dafa lay tax ngeen di xemmeem àjjana bëgg ca dem Rabi ibn Xaysam ne na nga néewal say wax lu dul ci juróom-ñeent yi yéen a ngi ànd ak waa takbiirul mooy kabar allahu akbar benn da ngay julli wala da nga gis lu la yéem wala nga gis lu la jaaxal ni saxaaba yi daan def waxtu woo xamee ne lu metti am na inna lillahi wa inna ilayhi raji'un allahu akbar lañ ci teg waxtu woo xamee ne man day tali nit faatu na bu ñu leen ko waxee bu ñu waxee inna lillahi wa inna ilayhi raji'un ba noppi allahu akbar lañ cay teg bu mbir mu yéeme amee allahu akbar la ñuy dal di wax bu lu leen neex te bett leen amee allahu akbar la ñuy dal di wax loolu mooy yàlla moo gën a màgg lu rëy lii dale yàlla moo gën a màgg lu neex lu bett lii ñëw yàlla moo gën a màgg lu baax li am yàlla moo gën a màgg lépp na gën a màgg ci sama xol ni mu gën a màggee loolu ci biti mu ni kon juróom-ñeent yooyu takbir mooy allahu akbar tahlil mooy laa ilaha illa allah baat bu diis la ci balance ya ëllëg yowmal xiyaam bu jaam bi taxawee ñuy peese jëfam laa ilaha illa allah ak allahu akbar ak alhamdulilah moom wax nañu ne duñ ko teg ci balance ndax diisaayam dafa ëpp dañ koy xiyaas te luñ ko gàngaleel mu ëpp loola ak sabba subhanallah buñ la waxee lu daw yaram nga ne subhanallah buñ la waxee ku jadd bu rëy wala ñu sant la loo xam ne baaxul nga ne subhanallah wala ñu naatalal la loo xam ne gënul ci yow nga ne subhanallah wa taxmidun ak taxmid mooy sant yàlla alhamdulilah bi ma waxoon léegi ak laaj ku la tegtal lu baax luy tax nga tàggoog bàkkaar luy tax nga farlu ci jaamu yàlla luy tax nga dëdd adduna luy tax nga bëgg yàlla laaj ku la tegtal lu baax wa taawudu min achar ak muslu ci ay fu ñu ko tuddee nga muslu wala iyaadu billah wala audu billah wala la hawla wala quwata illa billah amrun bi maarufin wa nahyin an munkarin digle lu baax ak tere lu bon
digle lu baax jaam bu nekk war na la kenn ku nekk am nga koo tane koo mën a digal boo ko waree digal te digaloo ko bu ëllëgee mu poñe la ne la ameel nga ma xaq yoo ma war a fay waroon nga ma digal wala waroon nga ma tere jàng alquran mu mel ni géej goo xam da nga tilim ñëw di ci sangu boo fi jógee ka annaha alxawd tabyadu alwujuh bihi min alusaati wa qad jaawahu kalxumami wa kalsiraati wa kalmiizaani macdalatan falqistu min gayriha fi nnaasi lam yaqumi kon laa tacjaban li xasuudin raaxa yunkiruha tajahulan wa huwa aynu alxaadiqi alfahimi qad tunkiru alcaynu daw alchamsi min ramadin wa yunkiru alfamu tacma almaai min saqami alquran mu ngi mel ne kawsara déggu mbalkam yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nga xam ne buñ jéggee siraat ba wàcc war a dem àjjana fa la ñuy naan lu nit ki sonn lu mu tilim lu mu ñaq lu mu lot lu mu ragg bu ci naanee benn buux rek mooy nit ki dàq ci àdduna gën a texe ci àdduna yére yi solo sax day changé daal di sol yeneen yére yu gën a rafet mu nit tabyaddu wujuh bi ki fa jóge xar kanamam day leer naññ ndax texe mi nal osaat te fekk ku bokkoon ci way moy ji la woon ba am bàkkaar yu ko lëndëmal mu ne lu ëpp loolu sax waqat jaahu kal xamam fekk ba muy ñëw sax dafa mel ne ay këriñ alquran wa ka siraati mu mel ne jéggi siraat jikko yi muy digle ak melow muy santaane mooy xaaw bu sew bi nga xam ne mooy sewaayu siraat loo ci jàdd lu bon daanu ci safara wa kal miizaani mooy balance bi ñuy peesee valeur nit ki ëllëg maqdalatan fal qistu min gayriha fi nnaasi lam yaqumi amul benn maandu bu suñu borom di nangu te tëral te dul ci kaw alquran kon laa taajaban li xasuudin raaxa yunkiruha tajaahulan wa huwa aynul xaqiq bul yéemu mukk ci aji réer yoo xam ne dafa añaan di sikkal alquran wala mu di ci wax dara wala mu réer diggante boobu bu fi xajoon waxtaan wu bari wu réy ngi ci wu gudd ci xew ci jamono bii ni nekk mu ne kii yàlla yee déggloo ko diine déggloo ko alquran mooy bëtam ci alquran rek lay xool lu muy xool mu ne kon jàng alquran ngi ci say wax nay tudd yàlla wala fàttalik ko sa noppi nay xalaat yàlla ak ëllëg teraayu bàmmeel ak sukuraat ak jéggi siraat sa xool nay xool dara pour yéemu ci nay xool di nga yéemu rek di la yéem di la delloo ci yàlla loo gis loo settantal na nga ciy waaru adduna kat day soppiku bu gaaw te taaram luy gaaw a dañ la bu mu la war mukk bul fàtte bàmmeel bi nga jëm bul fàtte ràpp gi sa yaram di ràpp buñ la suulee na nga fexe ba lii jeex léegi buñ la gën a mukk la dul jeex mukk di alaxira di texe ga jëm ëllëg Cheikh Ahmad Bamba radiyallahu taala anhu nee na bi qadri al-kaddi taktasibu al-maali fa man talaba al-ula sahara al-layali ci kam sa kattan sa coono ci adduna rek ci wut lu baax rek ci ngay amee lu la yëkkati ba nga kawee sa morom yépp ëllëg képp ku bëgg ëllëg tiim sa ay morom da nga fanaan guddi weeru nelaw yoo xam ne da ngay wut rek lu baax ñun kon waroon a farlu ci jëf ak sellal jëf ji ndax jëf balay am njëriñ it day sell nga xam nit ki namm ci budul jëm yàlla rek tax mu di ko jëf seetu ci ku ko tagg seetu ci ku ko gërëm seetu ci ku ko mere wala ku ko bëgg lu muy def na ko def rek ngir yàlla kese te bu ko dara rax loolu mooy sellal jafe na waxtaane nañ ko ay yoon bul xeeb mukk doomu aadama bu mu doon Sëñ Tuuba wala maam Cheikh dañuy warante ci xasida googu kan la ci mooy yaa saaxikun shitgaalin kulla ahyaani fi muy wax ne in taxju annaka du fadlin ala ahadin qabla annajaati gadan min ayi insani faalam bi annaka du jahlin wa du safahin wa jaaka al uzbu wa istidraaju shaytaani inna bi rabbil wara minhu naudu min sharri xaswad wa sharri insi wal jaani bu amee kenn koo jàpp ne yaa ko gën rek te ëllëg ñëwul nga mucc moom mu alku rek ne la wóor ne ay bi naw sa bopp dugg na ci yow te day yàq sa jëf ji nga jëfoon jëpp te seytaane nax na la ñoo ngi musulu ci seytaane ñoo ngi musulu suñu borom ñoo ngi koy ñaan mu tënn ci seytaane nit ki gannaaw dafa umpale mu jëm ëllëg xamul lu muy mujjee kon xamul ku mu gën a ku ko gën la ñëwagul ndax suñu borom
day jaxase mbir yi day dugal guddi ci bëccëg di dugal bëccëg ci guddi maanaam day dugal njëggalam ci biir ay bàkkaar di tànn ci bàkkaar yi benn bàkkaar boo xam ne mooy texee dil jëmm ji kon daal boo nekkoon sax maftuux alayhi nga xam ne yaa ngi jàlloog secret yépp yàlla wan la ko wan la yooni jëf yépp itam bul jàpp ne yaa gën kenn te ëllëg ñëw ba ndax mën naa soppi ko qalbul mumini bayna usbuayni min asaabi arrahman sallallahu alayhi wa sallam dafa ne xolu aji gëm mu ngi nekk diggante ñaari baaraam yi suñu borom tabaraka wa taala ni mu koy soppee bu ko neexee mu xëy di ki gën a gëm ci nit ñi gont di ki gën a weddi yàlla waxtaan nañ ba tey mbirum Birsiis ak Balaam ibnu Baaxura ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne dañoo tàmbale woon baax ba ñuy barkeelu ci ñoom ñu mujj yées ci nit ñi alku dee dem safara moo tax arab yi léegu ne rubba qabrin yuzaar wa saahibuhu fi naar bari na bàmmeel bu ñuy dem di siyaare ji te borom ma nga ca safara te nit ñi xamuñ ci dara nit ki li ko jib kon mooy toroxlu jébbal mbir yi boromam mooy suñu borom tabaraka wa taala nga sopp mboolem jullit ñi ci yàlla ngir ngëm gi ñu gëm ñi jàdd yoon ñëpp nga mere leen ngir seen jëf jooju waaye bul bañ jëmm yi na nga bañ rek jëf yi ñuy jëf na nga leen fegal sa ay bul lor kenn bul tooñ kenn bul xas kenn bul wax kenn lu bon bul def kenn lu bon loo mën a defal nit ci lu baax na nga ko def na nga yéene mbindeef yëpp lu baax li nga yéene sa bopp na nga gàddu sa loxo sa bët sa xol sa lamiñ sa tànk wattu ko ci tooñ te fas ko yéenee sellal ndax yooyu yëpp li ñuy seet la néew bi buñ ko suulee danaa ko wax léegi am na malaayika yi ñëw di fóon bët yi ndax xetu bàkkaar xool na lu mu warul a xool wala déet fóon nopp yi di xeeñ fu xetu bàkkaar ndax déglu na lu mu warul déglu wala déet fóon loxo yi ndax laal na lu mu warul laal fóon tànk yi ba mboolem cër yi jeex ci war a wattandiku yooyu yëpp kon ñu nag aji gëm dëgg jullit mooy ki nga xam ne nit ñëpp wóolu nañ ko ci seen alal ak seen deret ak seen der wi attan nañ ko dénk seen alal wala ñu bàyyi ko moom wala ñu teg ko ci bunt néegam xam nañ ne du ci laal dara xam nañ ne seen der bii biñ ko wanee gannaaw duñ ci teg mukk lu ñaaw xam nañ ne duñ leen gaañ mukk ci seen yaram kooku mooy aji gëm dëgg al mu'minu man amina naas ala dimaa'ihim wa amwaalihim lii tax nit ki nag wa hakaza tanqadi dawman amaanina natwi alxayaata fa tutwina amaanina li muy lor mooy nëbët yu bari ak bëgg-bëgg yu ëpp ci àdduna te àdduna moom dafa samp xelam rek di daw du taxaw de du taxaw du xaar dara yàlla moom ku ko mën a fàtte ñett ñi duñ ko fàtte mukk kii tëdd ci lalu deewam xolli bëtam yi ñu di ko xaaru mu wóor ko ne dee dina ñibbi ci ay jëfam dana dem ci bàmmeelam fekk fa lam jëfoon li mu jëfoon lépp teew ci kanamam kooku moom du ko fàtte jaam bi nekk ci bàmmeel ñu di ko malaayika yi xotti suuf seeg seen bëñ yi seen kàddu gi mel ne dënnu googu nga xam ne bu dalee da ngay defe ne dal na ci sa bopp bi seen bët yi buñ la xoolee mel ne melax bi nga xam ne da ngay defe ne dugg na ci sa bët di la laaj kuy sa boroom luy sa tegtal kuy sa yonent luy sa xibla di la laaj yooyu yëpp kooku moom ku mën a fàtte suñu boroom kooku bokku ci jaam bi nga xam ne ëff nañu bufte bi ëffu ñaareel ba bàmmeel bu nekk ne tàcc xar boroom génn fëgg boppam tudd yàlla taxaw jublu fenk fas yéene jëm ca daje ba ku mën a fàtte yàlla it kooku du ko fàtte ci jamono boobu bokk nag ci denc nit ki yoo xam ne dana ko jëriñ ëllëg muñ tiis mu ko yàlla teg muñ ci xéewal moo gën a jafe muñ ci tiis tax xéewal boo ko amee bul regg bul bajantu bul gis sa bopp bul defe ne yaa gën kii bul déclassé bul xeeb keneen ko warul a xeeb na nga ci dindi xàq yàlla te na nga ci dimbali jullit ñi na nga ci def la nga ci war a def te yépp lu ñuy seet la tax naka noonu moo tax ñu ne ahlul balaa laysa lahum mizaanu wa laysa yushar lahum diiwaanu
ñi suñ boroom teg ay balaa ci àdduna bu ëllëgee kenn du peese seeni jëf yu baax ak yu bon yépp kenn du ci seet dara dañ leen di sottil rek yiw yi ak tuyaaba yi muy li gën a neex ci lu xel dajul te du jeex loolu moo tax balaa day fóot ay bi nit ki wala ko yàlla tegee nga muñ ko day waddal sa bàkkaar yépp yëkkati say daraja suñu borom tabaraka wa taala sax xaritam lay nattu ci àdduna ci li gën a bari Seydina Sufyaan as-Sawri bi mu faatoo benn wàll dafa gént gis ko waaw yow na nga def ak suñu borom azza wa jalla mu ne ko nazartu ila rabbi iyaanan wa qaala lii hani'an ribaayatuka ya ibna Sa'iid laqad kunta qawwaaman wa yubaayi'uuna allaha yadullahi fawqa aydihim suñu borom tabaraka wa taala waxoon yonente bi alayhi salaatu wasalaam ñi nga xam ne day jaayante nañoo ak yow yàlla ci boppam la ñu jaayanteel waaye loxo yàlla féete kaw seen loxo de yàlla leen di jox rek te du leen laaj mukk ñi jaayanteeg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñooy ñooñu ku fekkewul yonente bi alayhi salaatu wasalaam te fekke waajoo xam ne dana la jaarale ci yoon wa yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan jaarale ñu ko toppoon yaa nga jaayanteeg moom yaa ngi mel ne ku jaayanteeg suñu borom tabaraka wa taala ndax yaa ngi mel ne ku jaayanteeg yonent bi te ku jaayanteeg yonent bi ne alquran waxe innamaa yubaayi'uuna allaha yadullahi fawqa aydihim ki nga xam ne dafa jaayanteeg meneen mbindeef mu dul yonent bi sallallahu alayhi wasallam ndax gëm lislaam gëm yàlla bu gisoon yonent bi sallallahu alayhi wasallam dana jaayanteeg moom jaayante mooy waral li ñuy wax sharhu sadri mooy lan xol bu suñu borom leeral ba mel ne jant bi xol bi suñu borom leeral daf koy fóot ba mu set benn gàkk bu ca nekk mu duy ko ak leer ba mu fees sharhu sadri borom day amee tabia boo xam ne maanaam nature boo xam ne nature bañ lu bon la ak bëgg lu baax bu jéemoon a bëgg lu bon du ko mën bu jéemoon a bañ lu baax du ko mën bu jubee lu baax lu war a def cëram yépp ay sawar di ko ci yebal bu jubee lu bon loo xam ne lii ni mu koy wootal cëram yépp ay bañ xolam bañ xelam bañ xalaatam yépp bañ mu yaram moom yépp tiit mu mel ne ku jëmale ndox ci safara bu safara wi boo doon dégg am déggu baatin ni ngay déggee safara wi mu ngi woote ne mu ngi bëgg a fay ndax ndox mi jëm si ci moom sharh sadri boo ko amee te annusu bi ahlillahi ngay def da ngay wéttalikoo nit ñu baax ñi wéttalikoo lépp lu baax da ngay wéttalikoo alquran wéttalikoo julli wéttalikoo koor wéttalikoo nit ñu baax ñi wéttalikoo béréb yu sell yu baax yi ñu yaakaar ngëneel ak yiw da ngay màggal ormay suñu borom yi tax suñu borom tabaraka wa taala xooli nit ñi rek lay seet su mbubb yi rafeteeg su jëmm yi rafeteeg su nit ki seteeg su neexee xet ak lu mu doon suñu borom moom xolam rek lay seet xeetul leneen te fàttali ko yàlla nag ak waxtaane ko ak tudd ko day dundal xol te daf koy aar ba lu bon bu ca dugg wax Maalik ibn Dinaar nee na dama ma sonn di dox ci benn quartier dajanteeg ay nit ñu bariwul ñett ak ñeent ñu yenu benn néew ma xam ne néew bi jullit la ndax ñi ko yor am na ñu ma ci xam te jullit lañu ma topp ca ànd ak ñoom ba ñu dugg ci bàmmeel yi bu ñu gasee ba suul néew bi jant baa ngi so waxtu jot ma julli timis ba noppi dem ci keru garab gi ndekete dama gëmmeentu ndax li ma sonn ma nelaw tuuti daal di gént gis malaayika yi ñaari malaayika wàcc malaayika yi njëkk ni daal di foon li ma doon wax sànq joti waa ji ne bind ko ci waa safara ni ko lu tax mu ne ko xool naa bëtam yi xool na lu bon li mu tere lu araam lu bari mu ngi marqué ci bii te xeeñ na ci mu ne ko bul gaawtu xoolal nopp yi foonal nopp yi foon ne ko bind ko ci waa safara foon naa noppam yi déglu lu bon ak po ak i caaxaan ak yu dul dara rek moo ci nekk bind ko ci waa safara mu ne ko bul gaawantu seetal lan wi su foon lan ñu ne kii wax naa leen ne bind ko ci waa safara lan ñu wi ay caaxaan ak lu bon rek la ciy wax mu ne ko bul gaawtu loxo yi mu jóge ca tànk yi ba yëpp nag mu ne ko taxawal xaaral man ma ñëw daal di ñëw li àgg ci xol bi xar ko foon ko dal ne ko
bindi ko ci waa àjjana ndax ngëm dëgg nekk ci xolam doo nelawul yàlla ak dara dafa sàggan rek ñu daal di koy boole ci waa àjjana loolu moo tax ñu ne ida saluha al qalbu saluha al jasadu waxtu wu xol defaroo lépp defaroo cër yëpp defaroo lépp lay defaroo ki ñuy topp itam su defaroo ñu koy topp defaroo ndax waxtaane ñu ko ba tey junj nañ ko it ay yoon ay muy munasaba maanaam askanante ruux yi askanante rek ñoo toppante ñooy ànd itam duñ ci sori nañ xuus nañ ci ba tey ndax kooku moom mooy doomu ruux gi mu topp ci baatin mooy doomam ci baatin doomu xaqiqiyo qalban wa ruuxan qalban Sëñ Tuubaa radiyallaahu anhu nee na xabastu iblisa bi rabbi am maxtaarahu lii li suñu borom tànn lépp jox ma ko aar naa iblis ba li ci dugg bi ci ñëw wa barakati waasiatun wa baqiyatun baqa al mulki nee na sama barke lu yaatu la te luy des la ba faw feeg nguur gaa ngi des dox rek muy dox suñu borom gërëm ni ma ci lépp lu mu doon te nangu na sama lépp ma dal yee kufra bila ijaasi ma qaadali lam na bila ijaasi suñu borom mi nga xam ne def na ci sama xol ak wóolu boo xam ne du ma ragal dara ci dootuma ragal mukk sellal na ma sell boo xam ne dara lu taq wala lu sobe wala lu laabul du ma jegee ci mukk suñu borom nangu ko Anas ibn Malik nee na mas nañu bég benn bis mbég moo xam ne dootuñu ko bégaat ñu ne ko loolu ñu ko waraloon mu ne keroog bi yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxee benn sàmm bu ñëw ne ko waaw kañ la saa di taxaw mu ne ko ana loo xaroo saa maanaam loo ko waajale ba di ko yàkkamti ak di ko laaj mu ne ko du julli bu bari de du koor bu bari du sarax su bari waaye nag bëgg naa yàlla ak yonent bi mu ne ko almar'u ma'a man ahabba kon ki nga bëgg moom lañ lay booleel ku nekk ka nga bëgg lañ lay booleel kon ku nekk li ma waxoon ne yoon wu nekk nit que yoon wu mu jaar war na koo xam yoon woo xam dana xam dëkk ba mu jëm ku nekk na seet la mu bëgg rek ci xolam xam ne loolu mooy wàllam kon ku bëgg ku baax baax na waaye bëgg ku bon day baaxul kon timis de lee mu jege xanaa des na Anas nag daal ne kon man de kon sant naa yàlla ndax bëgg naa yonent bi sallallahu alayhi wasallam bëgg naa Abubakar ak Omar maa ngi yaakaar ne kon ëllëg suñu borom dana ma boole ñoom fu ma jëf jëf ju mel ne seen jëfit mooy ilhaq alladina amanu wa tabaatuhum durriyatuhum bi imanin alhaqna bihim durriyatihim wa ma alatna min amalihim min shay'in moo tax sallallahu alayhi wa sallam yuhsharu maru ala diini xalilihi nit ki buñ koy dekkil ëllëg diine ji muy dekki waale mooy diine xaritam mu ne nag falyanzur ahadukum man yuxaalidu kenn ku nekk ci yéen seet kon ku muy xaritool suñu borom ba moom tabaraka wa taala nee na ana jali si man zakarani képp ku may tudd maa ngi jekkiwaale ak yow lu doonte gisuloo ma it bokk na ci lii ubbi bunti barke kon teggin yu rafet yu mat ak saxoo tuub dellu ci suñu borom toog ba mu yàgg nga seetaat sa gannaaw dellu ci suñu borom tabaraka wa taala xam ne kat jëfu loolu doy ëllëg waaw bu ñu seetoon li nga jëf lépp boo seetoon ne dama jëm ci dëkk boo xam ne li ma amoon fii rek lañ ma fay jox bu ma demee fa laay dëkk nag ba faw bu jeexee it aw ma dara damay toog rek mu tëj ko seet loolu rek da nga xeeb li nga jëfoon te kon da nga xër ci jëf bëgg yàlla nag mooy doo fab lenn teg ko ci kaw bëgg bi nga bëgg yàlla bëggu lenn nga lu teg ci kaw bëggu yàlla bu yàlla teewee fii leneen loo bëgg teew fii nga wacc fa yàlla dem ca lee loola la gënal yàlla lu doy waar la te lan li nga xam ne nag mooy màndargam bëgg yàlla mooy muñ loolu yàlla teg nga muñ ko loo ñàkk muñ ko loo tële muñ ko loo umpale muñ ko te xam ne inna allaha ma as-sabirina bu yàlla joxoon ñëpp àdduna li ci biiram bañ laa jox dara nga muñ ko li la yàlla jox gën lam leen jox bu la yàlla joxoon àdduna li ci biiram lépp ngay buur moom lépp
nga ne alhamdulilahi rabbil alamina alhamdulilahi jooju moo gën di la yàlla jox lépp bokk ci ñi am xel bu ñu gisee lu baax wala lu rafet moo kër gu rafet wala woto bu rafet wala dara lu ñu moomul ñu tudd yàlla dal di am lu gën kër googale wala oto boobale wala teraanga joojale moo tax jullit moom li mu war a alaloo mooy ëllëg rek fàttaliku boroomam tudd ko teewlu ko ci xolam asabru nag mooy muñ laa yaati illa bi xayrin suñu borom tëgg na muñ ba tey ci alquran tabaraka wa taala yonent bi alayhi salaatu wasalaam tëgg na muñ ba tey ba ne asabru nisful imaani muñ mooy genn wàllu diine muñ buñ ko génnee ci diine dara dootu ca des lépp jeex naka noonu sant sa borom nit ki fu mën a nekk ak nu mën a mel rek ak nu mën a toll rek war na sant boromam ki nga xam ne amul dara du gis du dégg mënul jóg taxaw amul lu mu lekk sax war na sant boromam lu tax xamul loolu lu tax yàlla teg ko te xëy na ëllëg rek mu dañ xamul kañ lay dañ te xamul lu mu ko fegal te loolu it ci àdduna rek la yem suñu borom teg ko musiba ci àddunaam maanaam ci yaramam moo gën mu teg ko ci diineem kooku moo gën kay naan akaay def lu bon te dara jiitu ko ci yaramam am alal judul jeex kee ko gañe fuuf kon ku ne war nga sant suñu borom tabaraka wa taala naka loolu di ko fàttali ko te bañ ko fàtte mukk ko defee raggi xol yi lay fóot ba mu deñ loolu nag liy màndargaam mooy sax ci siraatul mustaqim siraatul mustaqim nag boo ci jaaree yaa ngi jëm ci ngërëmal suñu borom mooy dëkk ba mu jëm siraatul mustaqim yoon la mu jub woo xam ne dëkk ba mu jëm mooy ngërëmal yàlla boo ko amee xettali ñeneen ngërëmal yàlla boo ko amee suñu borom bëgg la nga bëgg suñu borom koo bëgg mu texe ku la bëgg texe ko bëgg mu texe nag dafa am ay charte ndax alquran dafa wax suñu borom yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko innaka la tahdi man ahbabta walakin allah yahdi man yashaa wa ahlam bil muhtadina du caa génne kat ki nga bëgg rek mën nga ko daal di jaarale ci yoonu jub bi man maay jubal ki ma bëgg ki ma sopp yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñaan naa suñu borom ñaar mu may ma ko ma ñaan ko ñaan mu bañ ñaan naa ko ñaar mu may ma ko ma ñaan ko ñaar mu bañ ñaan yim ko ñaan mu may ko ko moo di aaya ji nga xam ne dafa wax ne qul huwa alqadiru ala an yatfa alaykum azaban min fawqikum aw min tahti arjulikum aw yalbisakum shiyan wa yudiqa ba'dakum ba'sa ba'd qul huwa alqadiru ala an yab'atha alaykum azaban min fawqikum bu ko suñu borom waxee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko a'udhu bi wajhika mu ne ko faqad fa'altu aw min tahti arjulikum mu ne ko a'udhu bi wajhika mu ne ko qad fa'altu aw yalbisakum shiyan mu ne ko a'udhu bi wajhika mu ne ko qad sabaqa al-qada'u wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'd mu ne ko a'udhu bi wajhika mu ne ko qad sabaqa al-qada'u suñu borom ne man bu ma neexee wàcc ci yéen nga ànd ak waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxtana Seexul Xadim Touba mu ne ko maa ngi ciy muslu ci sa xarkanam bu rafet bi maa ngi ciy muslu loolu mu ne ko def naa ko maanaam musal naa la ci wala mbugal moo xam ne day jógee ci suuf di leen lakk di leen alak te du ngeen ci man dara mu ne ko a'uuzu bi wajhika maa ngi muslu ci loolu ci sa xarkanam bu sell bi mu ne ko musal naa la ci def naa ko aw yalbisakum shi'an wala ma jaxasi leen ñii topp ñii di moy ñii dem àjjana ñii dem safara ñii musiba dal leen ñii mucc mu ne ko a'uuzu bi wajhika maa ngi muslu ci loolu ci sa xar kanam bu sell bi mu ne ko dogal ba àtte ba dog na ba noppi wa yuziqa ba'dakum ba'sa ba'din wala may def nit ñi di xiir ñi am doole ci kaw ñu amul doole ñi di leen lottal di nangu seen alal di leen def lu ñu mënul a faj mu ne ko maa ngi muslu ci loolu ci sa xar kanam bu sell bi mu ne ko àtte ba dog na ba noppi moom it damay dugg ci loo xam ne àggale bi dana gudd
te timis ji jege na waaw gannaaw am na ñaari laaj mën nañu yem foofu kon asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. koy joxe sa bopp waxtaan nañ ba tey waxtaan nañ ko fii ci gàmmu ndax dañoo dégg ay nit ñuy wax ci rajo bi sax naan nit ñi lañu seet li ñuy def jébbalu araam na kenn di jébbal sa bopp ku dul yàlla kuy jébbal sa bopp yàlla ngay jébbal sa bopp waaye doo jébbal sa bopp sa moroomam jaam. ma ne xam ma àlluwa di gàtt ya xaw ma xel mu gàtt ndax ñoom ñëpp bis bu ne ñuy jébbalu ma ne bu ñu ràggee bu ñu feebaree dañu jëm jébbal seen bopp médecin bi bu leen añ di ñu añ bu leen reer di ñu reer bu leen lekk xorom bu leen lekk xorom ñu bàyyi ko lu ñu leen sant ñu def ko lu ñu leen tere ñu bàyyi ko. joxe sa bopp waxtaan nañ ba tey waxtaan nañ ko fii ci gàmmu ndax dañoo dégg ay nit ñuy wax ci rajo bi sax naan nit ñi lañu seet li ñuy def jébbalu araam na kenn du jébbal sa bopp ku dul yàlla kuy jébbal sa bopp yàlla ngay jébbal sa bopp waaye doo jébbal sa bopp sa moroomam jaam. ma ne xam ma àlluwa di gàtt la xaw ma xel mu gàtt ndax ñoom ñëpp bis bu ne ñuy jébbalu ma ne bu ñu ràggee bu ñu feebaree dañu jëm jébbal seen bopp médecin bi bu leen añ di ñu añ bu leen reer di ñu reer bu leen lekk nangam bu leen lekk xorom ñu bàyyi ko lu ñu leen sant ñu def ko lu ñu leen tere ñu bàyyi ko. ma ne su leen sumbilee sant yi seen sumbi ko waaw médecin bi dafa jàng médecine ba xamu ko xamu ràgg yi xam na muy tàmbalee na muy doxee ci yaram xam yaram ni mu demee xam microbe yooyu lu mu cay def xam li koy faj sëriñ bi suñu borom daf ko jox istiadaat maanaam disposition ndax médecin bi dafa amoon disposition yi jàng ndax classe boo dem am na ay premier ak i dernier yoo xam ne yàlla joxu leen disposition yi ñu mën a amee xam xelum mën a jàng xam ba àgg foofu jullit ñi dañoo rawante am na ci ñu suñu borom jox ay prédisposition maanaam istiadaat yu mat yoo xam ne seen xol dafa leer boo xam ne moom la ñu judduwaale bëgg yàlla ak ñàkk ay bi xol ju mu doon yàlla xiir leen ci boppam ñu jaamu seen borom ba àgg ci daraja joo xam ne fi médecin bi di faje médecin bi sax jàngoro dana ko tëj waaye kooku moom jàngoro du ko tëj ndax kattanu suñu borom lay jëfe garab yi suñu borom lay faje xam-xamu suñu borom lay faje yëpp suñu borom lay jëfe. yéen a ngi ànd ak waa Daahira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Cheikhul Khadim ni ñu ko misaalee ci docteur bi mën nañ ko misaalee ci yu bari ci yu ngeen di gis ci àdduna bi bari na yomb na ñàkk dégg la sëriñ bi lim lay digal yàlla la ko digal lim lay tere yàlla la ko tere. yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa waxoon ne bu ngeen toogee fi man rek ñi ngeen di mel bu ngeen ko mënoon a wéy da ngeen di jàlloog malaayka yi di nuyoo ñoom di saafonte ñoom kon nitu yàlla jege gi rek ndax nit ki nga xam ne nitu yàlla dëgg la fu mu toog yërmande suñu borom daf fay wàcc ndax gannaaw dañu ne wa inda dikri saalihiina tanzilu rahmatu fu ñu leen di waxtaanee rek yërmande yàlla daf fay wàcc rawatina fu ñu toog kon bu ñu toogee ñi toog ak ñoom rek dañuy far seeni bàkkaar leer yi dugg seen xol suñu borom di leen jundi jox leen barke ba bañ fay jógee ba ba ñuy am nangami semaine wala nangami weer wala nangami jamono di ko suñu borom tabaraka taala leeru suñu borom dafa foor yonent bi alayhi salaatu wasalaam yow mu fatxi Makka te bi ñu ubbee Makka bi ñu duggee ci kuuru Kaaba gi fekk kaw Kaaba gi dañ fee taxawal ay xërëm yu bari sallallahu alayhi wa sallam tàllal loxoom jotu ko Seydina Aliou tàllal loxoom jotu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne Seydina Aliou sëggal ma dëgg ci sa mag jot xërëm yi daaneel ko bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Seydina Aliou sëggal na mbaggam mu teg ci tànkam mënul a jóg ak ni Seydina Aliou amee kàttan mënul fexe ba jóg yonent bi daal di wàcc ne Aliou dëggal ci sama mbagg mu dëgg ci mbaggam Seydina Aliou nee na ba ma dëggee ci mbaggam yonent bi gëmoon naa wóolu naa ne bu ma tàllee sama loxo teg ko ci asamaan si ndax teddaayu yonent bi alayhi salaatu wasalaam ki nga xam ne boo tegee sa tànk ci moom boo yootoo jot asamaan si ña ko doon ñoom itam
ñam méngoog ñoom ña jaxasoo ñoom mën nañoo am loo xam ne ku ko amul buñ la ko waxee nga ne du dëgg li ko gi yépp ki ci gën a riche bu amoon fukki junne ma am milliard ku ma ko wax nga weddi ko danaa lay nax boppam waaye man sama bopp xam naa ne naxuma sama bopp moo koy jëriñoo kon buñ ko weddee lu may wàññi adduna nag naka jekk xel yi dafay sutante nangu yi sutante ñii nangu ñii bañ ñii xam ñii réer ñii mën ñii tële noonu la adduna demee ki nga xam ne nag dafay jébbalu day yëkkati boppam fa jëmmam joxe ndax mu bàyyi sax yonent bi sallallahu alayhi wasallam bi ñu ko saaba yi daan def day tàllal loxoom ñu saafoonteeg moom ñu tudd baat bi nga xam ne moo leen engagé ci gannaaw yonent bi sallallahu alayhi wasallam ñuy bàyyi lu mu leen tere di def lépp lu mu leen digal ànd ak moom sëriñ bi itam dafa doon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci ak wet ca kam na mu yelle ci moom itam kii yëkku ci moom noonu la koy def jibbalu roo mën na am borom basira moo koy def nekk ci dëkk sàngam wali sàngam nekk ci dëkk sàngam mu doy la nga wóolu ko nga jox ko sa bopp wali bi borom xol bu leer bi mën na ko waaye bu ngant yi dañee dafa war a ñëw ba agsi joxe bopp loolu mooy li nga xam ne moom la jébbalu laaj jébbalu nag ki ñuy jébbal ci moom nag ay charte la am borom kër gi daana wax ne ku toog ci suufu garab xamuloo xob yi nu mu toll xamuloo reen yi nu mu toll yeyoo woo addiya daana wax ne ku toog ci nga toog sa taalibe nekk ca gannaaw jamono xaaf xamul fi jamono xaaf nekk melentaan di dox ci gannaaw mun moo koo faxas motuloo sëriñ doo cheikh ku mënula àtte jëm lay xeex ci géej ga bu ñenee cheikh nga wuyit doo ko matuloo charte gaa ñi nga xam ne nag mat nañ ko doon nañ ko te mën nañ ko ku wér ko si ñoom raw boo toppee la ñu la wax insha allah assalaamu aleykum salaamu aleykum bismillah shayaatinu linsi wal jinni ka alquran wax yuuxi ba'duhum ila ba'din zuxrafa alqawli ghururan walaw shaa rabbuka ma fa'aluhu fadarhum wa ma yaftaruna seytaane dafa am ci nit ñi ni mu amee ci jinne yi man def naan sax seytaane yi ci nit ñi léegi ñoo ëpp ñu ci jinne yi ndax képp koo xam ne diine yi yàlla ji yaa ngi tibb suuf di ci xëpp seytaane nga te ku la déglu nga ala ko alakaale ko charte taklif dañu kullu taklifin bi charte al aqli maa al bulugi bi damin aw xamli aw bi maniyin aw bi inbaati shaar aw bi 18 xawlan zahar taklif mooy ñu toggale jëf lu tubaab bi wax maanaam nga nekk responsable de tes actes say jëf dañ la koy laaj ëllëg loolu bala nga cay àgg bul dof bu fekkee ne nekkuloo dof nit njaay nga ko ànd ak xelam nga boo dee góor bu dee jigéen gis baaxu jigéen bu dee góor gis baaxu góor boo amee xel dofuloo nga àgg foofu yi suñu borom di teg jullit ñépp war na la te loo ci deful daañu la ko laaj ëllëg ngay góor ngay jigéen wala jigéen joo xam ne dem na ba mat ëmb see boo sëy see boo bañ a sëy see boo ëmb see boo bañ a ëmb wala mu am fukki at ak juróom-ñett yooyu yëpp benn bu ne mën na jiitu mën nga am fukki at ak juróom-ñett te mandarga yooyu doo ci gis lenn mandarga yooyu itam benn mën na ci jiitu fekk amagoo fukki at ak juróom-ñett bu mu ci doon rek li yàlla digle lépp war na la julli war na la koor war na la asaka war na la ci sa alal aji war na la boo ko mënee fekk doomu jullit nga bu fekkee doo woon doomu jullit baati seede yi ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu mi lay dugal ci lislaam bu ko defee war-war yooyu soog lay dal wala maa yi wute nañ ci ndax al kuffar muxaatabuna bi shar'i am la ndax ñu nekkagul ci lislaam ndax yi suñu borom di digal jullit ñëpp digal na leen ko ba nga xam ne bu yomal xiyaamee daañu leen ko topp luñ ci deful wala maa yi wute nañ ci nit ki nag bu fekkente ne lenn ci yooyu am na fukki at ak juróom-ñett wala yooyu moo waxoon wala poqtaanam am karaw
yooyu yëpp lu mu ci doon yooyu yëpp war na ko lu mu ci deful bu yomal xiyaamee dana ko fay te fa mu koy fayee dana metti te dana tiis te fayin wa dana metti fa mu koy fay dana metti képp koo xam ne nag yow nanguwoo julli yow bul tere ñeneen ñu julli bul réeral ñeneen naan leen jigéen lan jigéen ju ndaw du julli ko keneen ku dof dégg ko bañ a julli moom it nga ala ko waale ko loolu ko waxi seytaane rek la seytaane bari na lu muy wax ndax seytaane mooy dugal ci bopp nit naan ko Cheikhul Khadim Touba nekk bu ma mag dama bu ma fenn naa nekk bu may demee bay mag danaa tuub danaa jaamu yàlla te xamuloo yow da nga fekk ëllëgam déet seytaane koy def nee nga dafa am benn wàll yu boo xam ne benn waaye dafay wax moom dafay wattuloo nit ñi seytaane di wax seytaane ni mu doyee waar benn waaye ne ko man dama bëggoon gis seytaane mu ne ko seytaane baaxul a gis bi mu ne ko man dama ko bëgg a gis rek mu wax moo ko nga ne ko rek fokk man daal dama bëgg nga wan ma seytaane mu ne ko baax na kon bis baa takkusaane na nga dem ci bërëb sàngam xaar bu boo demee da nga gis seytaane jëmm joo gis rek seytaane da xam nga dañ toog foofa ba mu yàgg benn jigéen bu màggat ba nga xam ne mënul dox bu baax mu ngi yor yat ak si dal di koy nuyu mu fay ko fu muy tàllal loxoom rek mu ni ko carfal yore ko ba si kaw góor ci suuf yëkkati benn paaka ne ko man de daal di bàyyiwaat delloo paaka ba ne ko dama bëgg nga bëgg rey waaye ma gis ne ñeen fukki at yi nga defee te war cee jaamu yàlla at nu ma koo gàddu waa ji daal ne man de kon mooy danaa dundaat ñeen fukki at man ne damay bàyyi rek ba nga xam ne toogaat naa fi ñaar fukki at juróom ma soog a commencé nag jaamu yàlla ndekete yoo ñeenti fan na ko defee pour mu dee seytaane nax ko noonu nag mu nekk ci caaxaan nekk nag ñeenti fan yi mat mu dal di dee xam ngeen kooku fa mu jëm seytaane nag loolu lu tuut la ci ay pexem dégg naa mas naa ko ci benn téere benn wàllu bii doxantu ba fekk ko ci benn xur waxtu timis bii muy tëgg mu ne ko saa yow looy def fii saay bu bon bi moom xam na ne seytaane la mënu koo nëbb saay bu bon bi looy def fii mu ne ko man damay tëgg laxaab bi nga xam ne moom laay laxaab bi nit yàlla ñi pour def jàdduloo leen yoon mu ne ko waxay mbaa dooma ji boole yow dag maa jaral looloo danga kay ponkal yow dëgg laay seeta xóot na tond na Muhammad yi gudd na gàtt na jullit ñëpp Muhammad yi lañu kenn ku nekk ak la nga jublu ci sa Muhammad yi nit ki mën na ne tijaani la wala qaadiri la wala shaazili la wala dabaaxi la wala lii la nit ki mën na ne Muhammad yi la moom am na ci ulama yi ñu koy wax Muhammad yi la fekk na sax am na ñoo xam ne xamuñu sax gëmuñu sax turuq yi te ñu ne Muhammad yi lañu maanaam ñoom ñu ci jublu dàq turuq yi nag bokkul ak ñàkk a nekk ci turuq yi wala nga amee wirdu tariqa bu nekk boole yëpp doo mën a nekk ci benn tariqa aqtaabul axwaas yi nekkuñ ci benn tariqa ndax ngir yëpp la ñu sañ a maye ndax kenn ku fi nekk ku fi jógee dana la dénk yoonam dénk la tariqaam dénk la wirdam nga sañ koo joxe nam ko sañoon a joxe Muhammad yu lu yaatu la Muhammad yu kenn ku ko wax ku nekk ak nag sa xeetu Muhammad yu da nga doon ndax soodi yoon yi dañ naan Muhammad yu lañ ñoom ndax ñoom ñu ngi si jublu ne ñoom dañoo gëm la dinañu tariqa yëpp nga dinañu tijaani qadri muridi chazili dabaqi yëpp wedd nañ ko ñoom seenu Muhammad yu foofu la jublu kon Muhammad yu niki maanaam nga xam ne moom mujj moom laa doon wax ne ki nga xam ne moo nëpp tariqa yëpp ci loxoom Cheikh Ahmadou Bamba daana maye wirdu yëpp Cheikh Saadu Abi daana maye wirdu yëpp maam Cheikh mi daana maye wirdu yëpp ñooñu ñëpp Muhammad yi lañu ndax dañoo àgg foo xam ne dañu ne suñu borom tabaraka wa taala boo àggee ci moom xaraam na ci yow nga geesu jëm ci leneen jëm ci beneen jaam wala leneen lu mu doon araam na sëriñ bi nga xam ne sax taalibe bi sëriñ bee ko àggale ci yàlla ba mu àgg ci yàlla dëgg bu àggee ci yàlla na xam rek fi ko àggale woon ci yàlla bu mu ko fàttee bu mu ko wacc waaye araam na mu dem dox jëm tànkam sax ziyaare ji ko ndax dox ba àgg ci dëkk bi delluwaat mais da ngay génn dëkk bi jëm ca àll ba la ca dëkk ba lépp dana la ump maanaam daañu la ko xañ naka nga xamee ne
yi nga xam ne kii tukki jëm ci dëkk bi moom lay aajowoo lépp ñu ci fukk yooyu ñu sëñ bi tudd ci xoqal bukaaw boo xasee ba àgg yaa ngi mel ne ko àgg ci dëkk bi yàq bi doyatoo ko dara lampe bi noonu seen fi bi nga takkoo woon ak yóbbal bi yooyu yëpp da nga koy teg fële ki àgg ci yàlla yooyu yëpp lay fab teg fële jotutul ak dara ci loolu ndax aaji wootu ko soxlaatu ko lam doon wut am na ko ba noppi kooku maanaa la moo xam ne mu xóot mu yaatu moo xam ne mën nañ ci waxtaan ay conférence la waaye Muhammad yi ay maanaa yu dul jeex la Muhammad yi nga xam ne ñi nga xam ne dañoo weddi turuq yi ak ñi nga xam ne dañoo féete kaw turuq yi ak ñi nga xam ne dañoo gëmul ñuy tariqa bari na waaye nag ñi xam-xam ne ñoom xam nañu lu mu doon xam nañ la mu demee yoon la woo xam ne boo doxee ba àgg soxlaatoo yóbbal soxlaatoo gànnaay soxlaatoo koy àndandal mu di la wéttali wala di la tegtal yoon wala dara yëpp aajowootoo ci dara ndax àgg nga fa nga jëmoon mooy ki àgg suñu borom tabaraka wa taala ñi nga xam ne xamuñu tasawuf dañu naan yàlla du lu ñuy àgg ñàkk xam la xamuñu àggin wa ak ñi naan suñu borom wax naa man bii naa waxi suñu borom ñàkk xam la du suñu borom ci boppam waxam di nga xam ne sifatun min sifati zaatihi nga xam ne wax ji nga xam ne qaa'imun bi zaatihi tabaraka wa taala wax jooju bindeef mënu koo dégg ñaar ko mës a dégg mu di Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak Moussa alayhi salaatu wa salaam ku mënul awliya yi ci des ñuy wax ak suñu borom di dégg wax ji suñu borom mooy bind ci seenu roo la mu leen nar a wax ñu di ko dégg ci seen nopp di ko dégg ci seen cër yépp mu féete leen wet bu nekk mu leere leen ñi nga xam ne buñ déggoon alkalaamu zaati yi noonu la leen di leere ñu xamee ko noonu te muy dëgg boo xam ne dara du ca dañ dafa mel ne alquran ñi xamul buñ leen ko waxee duñ ko nangu duñu nangu al wusul ak ci yàlla buñ nangu dégg wax yàlla buñ nangu gis suñu borom te am na la muy amee nag ñoom moom la ñu xamul naka noonu dañu naan kun suñu borom a ko jagoo bu ko joxee ana lu muy defee ñàkk xam la kun gi suñu borom di joxe bokkul ak kun gi mu amee moom ndax nit ki gannaaw sharia dafay ñaax jullit ñi ñu jikkoy suñu borom yépp lu ci kibriya rëy buñ ne allahu samiun nit ki sami la dana dégg buñ ne basirun nit ki basir la dana dégg buñ ne suñu borom waxaat jawaat ku tabe la nit dana tabe waaye nag tabe ga suñu borom di tabe ak xam nga muy xam ak dégg ga muy dégg xeetoowul ak bu suñu borom sax ba soree dañu soree boo xam ne bokkuñu dara naka noonu la kun di demee asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar yéen a ngi ànd ak waa daayira Al Baye Serigne Sam Mbaye taxta raaya Cheikhul Khadim Touba